kooku yonent bi bëgg yonent bi moo ñu gën. yonent moom ñëpp la bëgg. yonent bi moom ñëpp la bëgg. daana jooy. naay yonent yàlla sama xeet yi sama xeet yi. di wax ne yow yàlla sama xeet yi rek loolu la ñu leen rab. su sañoon kenn du dem safara. yonent bi yërmande boobu su sañoon kenn du dem safara. waaye ñu ko bañ ñëpp mën nga tere ñu dem safara. waaye ñu ko bañ ñëpp bari na ci ñun safara rek lañ jëm. dale ci néegam ba mu juddoo. ñu dalee ci néeg yi juddoo nag. ñoom ñëpp ku ci gën a bari dem nañ safara. ñoom ñëpp li ci gën a ban dem nañ safara. am na fukki bay tax. am na fukki bay tax. di ko yàlla yónni. di ko yàlla yónni. ñeneen ciy dund. ñeent ñoo ciy dund. am sa tool Abbas ñooñu gëm nañ ko topp nañ ko. tool Abbas ñooñu gëm nañ ko dëggal nañ ko topp nañu ko. texe nañ seen ngir texe naa ba léegi yàlla ngeen di yëg. ñooñu texe nañu seen ngir texe nañu wallaahi ñu di texe. ña ko weddi xool sa bopp ci néeg ba. Abu Lahab. texeeri na ngir tam texeeri na. texeeti na ngir tam lépp texeeti. dara lu bokk ci Abu Lahab sax kenn du ko gis. dara lu bokk ci Abu Lahab sax kenn gisatu ko. ndax am yonent bëggoon na ko lool. ndax am yonent bi day bëggoon na ko lool. ñaari doom yu góor la Abu Lahab xam. ñaari doom yu góor la Abu Lahab xam. Xotbatu ak Xotaybatu. Xotbatu ak Xotaybatu. Xotbatu yonent may ko Roqayatu doomam. Xotbatu yonent may ko Roqayatu doomam. Xotaybatu mu may ko Ummu Kulsum doomam. Xotaybatu mu may ko Ummu Kulsum doomam. ñu gëm yonent bi ñoom doom ya. ñu gëm yonent bi ñoom doomam yooyu nag. seen bàyyi na leen dogoo naa ak yéen ba faw. seen bàyyi na leen gannaaw gëm ngeen Muhammad dogoo na maa yéen ba faw. lu mooy ngeen dellu ci moom. lu mooy nag ngeen dellu ci moom. ngeen saaga ko. taf li ko ci xar kanam. taf li ko ci xar kanam bu tedd ba. parce que doomam yi leen may. xotti mbubam. xotti ay mbubam it tegal ko ca. ngeen deful loolu rek dootuma ak yéen. seen bàyyi na leen bu ngeen deful loolu dootu man ak yéen. ñu ñëw weddi yonent bi. weddi yonent bi xam ni suba. xas ko. xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taf li ko ci kanam. taf li ko ci kanam. taf li wàññee ko dellu ci ñoom. taf li ba ñu koy fas rek mu retourné rek dal ci seen kanam. def leen baras ñoom ñëpp. def leen jàngoro baras lu mel ni ku ngaana. ñu daal di ngaana ñoom ñëpp. ñoom ñëpp ñu mujj ngaana. ñu fase doomu yonent bi. ñu fase doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent ne leen. yonent bi nag dal leen wax ni. yal na leen yàlla xiir benn xaj ci xajam. yal na leen yàlla xiir benn xaj ci ay xajam. ñu fas seen marchandise di tukki saam. ñu fas seen marchandise di yaxantu di saam. ñu ngay defi commerce. ñu ngay defi commerce saam. bañ doxee ba diggu guddi. ba ñu doxee ba diggu guddi jot. ñu wàcc ci kur. ñu wàcc ci aw kur. ñu fekk leen fa ne leen xanaa xëy leen dal. ñu fekk leen fa. ñu fekk leen sa kur wala leen xanaa yéen xanaa leen dal. ñu tur ay gaynde rek a fi dëkk. ñu kur ay gaynde rek a fi dëkk. Abu Lahab ne ñaan ak Muhammad ga ci sama doom ji ne. Abu Lahab ne ñaan ak Muhammad ga ci sama doom ji ne. wallaahi wóolu ma ko. wallaahi wóolu ko. yéen ñëpp. na ngeen dajale seen sëf yëpp warale ko sama doom. na ngeen dajale seen sëf yëpp tegale ko sama doom bi ngeen bank ko ci biir. da ngeen tëdd ci gannaawam. ngeen tëdd ci gannaawam dina ko wattu. ñoom ñëpp ñu defal ko loolu. ñoom ñëpp ñu defal ko lan santaane. ba guddee gaynde ñëw. ba guddi jotee gaynde di ñëw. ku nekk mu fóon la fa nga tëdd. ku nekk mu ñëw siin la fóon la fi nga tëdd. weesu la. weesu la xam nga kat. fóon keneen weesu ko. fóon keneen weesu ko. bañ ñu tëdd ci daj. dem mboolem ñu tëdd ci sëf yi. mu daal di yéeg nañ ñalab. gaynde di yëg ci kaw sëf yi nañ ñalab yi. dugg sa ci wat ba ca biir. dugg sa ci wat ba ca biir. daal di ko song. song ko fa moom rek ak moom nag. naa way man Muhammad ak may rey te ma nga ca Makka maa ngi ci saam. mu ne way man Muhammad ñu may rey kon ma nga ca Makka maa ngi fii di saam mu di ma nargali. gaynde ga rey ko daggatee cëram yëpp. gaynde ga rey ko foofa dagg mbooloo mi cëram. du moo ñàkk. ma ne du moo ñàkk. te du moo ñàkkam moo ñàkk moom. Ruqayatu mu fa fekk ko jël Ousmane. Ruqayatu ñu fasoon Seydina Ousmane ko dund. Ousmane gën téeméeri at ba toog téeméeri Abu Lahab. Ousmane gën téeméeri at ba toog ak téeméeri Abu Lahab. Umu Kulsum Ousmane ko jël ba tey. Umu Kulsum jëttal Ousmane ko dund ci. ñoom lu bokk ci ñoom kenn gisatu ko jaar. ñoom ñoo ñoo defoon loolu ñu bokk ci ñoom kenn gisatu ci ñoom dara. xalifa yàlla noonu la mel ku bëgg jëriñu ku ko bañ taxaar yi kenn mënu ci dara. xalifa yàlla ngoog noonu la mel ku bëgg jëriñu ku ko ban fokk nga torox ba nga xalaatu te kenn mënu ci dara. jëriñu ci moom nag lu jafe la. jëriñu ci moom nag bàyyi ñoom jafe la. ci ñoom jamonoom. ci ñoom jamonoom. rawatina ci xeetam. rawatina ci xeetam. rawatina ci jegeñaale. rawatina ci jegeñaale déglu leen.
fàttaliku ci guddi gi ne ñu ngi fàttaliku ci guddi gi yonent boobu nga xam ne yonent boobu nga xam ne juddoom ak juddoom ak yónneekoom ak ak yónneekoom gàddaayam ak gàddaayam ak dundam lépp ak dundam lépp ay bind la ci ñun ay bind la ci ñun yoo xam ne bind yoo xam ne waxtu wu ne war nañ di ko jàng waxtu wu nekk war nañ koy jàng di ko seet xam-xam ñu yonent bi mel ñu yonent bi mel sallallahu alayhi wa sallam ñu mbayee àddina ni mu dëddoo àddina ni mu woyofee ñu yonent bi woyofee sallallahu alayhi wa sallam ca mën a duus ni mu néewalee solo àddina ñu ñeewalee solo yi àddina ni mu fatloo ci li ko yàlla yónni ñu fatloo ci yonent bi ko yàlla xel ni mu xiire ci mbindeef yi jëriñu ñu téye ca bëgg mi dee si yëpp jëriñu ni mu ñamee ni mu tabee ni mu ñemee ni mu tabee ni mu mën a jéggale ni mu mënee jéggal ku ko lar ni mu mën a lewet ni mu mën a leetee ak li ko Quraysh di ñame yëpp ak ni ko Quraysh di ñemee lépp ñu réeri ko amul lu yàlla bind nga ñame yonent bi lu mooy Quraysh xamut lépp loo xam ne yàlla bind na la nga ñemee yonent boobu lu mooy Quraysh waaye lu yàlla bind daal ñoom Quraysh yonent bi lañ ci gën a yàpp waaye lu yàlla bind ñoom Quraysh yonent bi lañ ci gën a yàpp waaye ñoom rek la waaye loolu day ci ñoom rek la xam ne waaye bañ koy lor waaye dañuy lor yonent boobu nag da lor ja jot dayo ba lor ci ko lor jot daaw mu walbatiku jubloog ñoom mu dal di walbatiku nag jàkkaarloo ñoom ne leen léegi ma xamal leen ne yàlla yónni ma lu may ma rendi leen yéen ñëpp ne leen léegi mu wax yéen ñu ñëpp yàlla yónni huma nu muy yéen ñëpp du ma taggu yéen lu may leen dinaa leen yàlla jàppal ma Quraysh yow yàlla jàppal ma nag Quraysh yàlla songal ma Quraysh yow yàlla nga song Quraysh yàlla songal ma Quraysh yow yàlla songal ma Quraysh songal ma Abu Jahl ibn Hisam songal ma Abu Jahl ibn Hisam Saybata songal ma Saybata Walid songal ma Walid Utbata songal ma Utbata Ubay ibn Khalaf songal ma Ubay ibn Khalaf Umayyata ibn Khalaf songal ma Umayyata ibn Khalaf Uqbata ibn Abi Mu'ayt Uqbata ibn Abi Mu'ayt Ammarata ibn Walid Ammarata ibn Walid yàlla songal ma ñu de yow yàlla nag ma songal ñu mën a ñu mën ñu ñëpp rey nañ leen keroog Badar ñun ñëpp ñu nga ñu leen di kàmbat ba def ci benn bés ci benn waxtu bañ leen rendee mu ne ñoom ñëpp nañ leen sànni ci kàmb ga bañ leen rendee ñu leen ci gën a dajale leen ñoom ñëpp sànni leen ci kàmb bi dana amee ay fan mu dellu si at ci kàmb ga ba mu xamee ay fan ñu leen ci di dellu si ci kàmb gi nag Abu Jahl dal ne Abu Jahl Utbata Utbata Saybata Saybata Walid Walid Ubay Ubay Uqbata Uqbata na ngeen def yéen nu ngeen def yéen ñi ma woo ñun day lépp lu ñu yàlla doxaloon gis nañ ko muy dëgg ñun day lépp lu ñu yàlla doxaloon gis nañ ko muy dëgg bu dara dëgg mooy yéen it lam leen doxaloon ndax yéen it la leen yàlla doxaloon mun def ndax fekk ngeen ko muy noonu ndax fekk ngeen doxal ba di noona mu tëddiwul Omar ne ko yonent ngay wax ak ñu dee ba nëpp xabar na ko yow yonent bi laaj ñëw ngay wax ak ñu dee ba nëpp mu ne gënu leen leen a dégg li may wax mu ne ko wallaahi gënu leen leen a dégg nii ma wax ngeen ñu may waxat waaye mënuñoo tontu nag waaye nag ñoom mënuñoo tontu du tontu nit mu dëdd dellu Makka yonent bi dellu dëdd ku ci Makka ku gën a texee di ci àddina mooy ku yonent rey wala ku rey yonent ki gën a texee di ci àddina mooy koo xam ne rey nga ab yonent wala ab yonent reyal la boppam ndax yonent yàlla fa ko bind ci yërmande ndax yonent yàlla daf koo bind ci yërmande jéggi ga nit di jéggi dayo ba maatan koo rey jéggi gi nit di jéggi dayo bi yonent bi xam xalab nit ci yow di la rey dana fekk rek muy koo xam ne moo gën a texee di ci àddina dana fekk kookale mooy ki gën a texee di ci mbooleem àddina jéggi ga nit di jéggi dayo itam ba yaat na rey yonent bi yàlla noonu jéggi gi nit ci jéggi dayo it ba xatt na rey yonent bi yàlla noonu la nañ dugg ci gàmmu gi léegi nag nañ dugg nag léegi ci gàmmu gi danañu yokk gëm yàlla danañu yokkaat gëm yàlla ni ki ñu ko alquran doxalee ni nga xam ne noonu la ñu ko alquran doole nga ne yonent bi wax na ne yonent bi dinaa la nettali dinaa lay nettali ci say yonent yi rek jëkkoon ci say yonent yi nga xam ne ñoo la njëkkoon ndax loolu dinaa ci dëgëral sa xol ndax loolu nettali googu dinaa ci dëgëral sa xol bu fekkee ni bàyyi nag ne bu fekkee ni nettali mën naa dëgëral xolab yonent ci gëm yàlla nettali googu mën naa dëgëral xolab yonent bi ci gëm yàlla kon ñu nettali ñu itam kon tey nit bu ñu nettali yonent boobu ci gën a mat mbindeef yàlla ki yëpp nga xam ne moo gën a mat ñii fi yàlla yi loolu dana yokk suñu gëm yàlla kon tey loolu ñun dana yokk suñu gëm yàlla kon na ngeen di déglu li ñuy nettali ci yonent bi kon nag bàyyi ne ngeen déglu li ñuy nettali ci yonent bi dee leen déglu taggam yi doo leen déglu tàggal yu rafet yi
dee leen fàttaliku dee leen fàttaliku it yonent bu tedd booba yonent bu tedd boobu nga xam ne ku ne feeñu na la ci sa bopp nga xam ne ku ne feeñu na la ci sa bopp nit ku nekk yàlla nga ko bind ci melaw Muhammad ndax nit ku ne yàlla la julli ci melaw Muhammad dee leen julli ci moom dee leen julli ci moom yàlla fay julli ci moom moom malaayika yi ndax yàlla day julli ci moom moo ci malaakaam sant nañu nañu julli ci moom dañuy sant nañu ne nañuy julli ci moom ku gën a texe ci jaam yi moo ci gën a bëri julli ci yonent ci gën a texe ci jaam yi mooy ku gën a bari lu muy julli ci yonent bi ku gën a xëy ci ramam yonent bi mooy ku gën a bëri julli ci yonent ku gën a xëy ci ramam yonent bi mooy ku gën a bari julli ci yonent bi dee leen dundale seen xaral ci tudd yonent dee leen dundale seen xaral ci tudd yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dee leen bëgg ci fàttaliku waa ji barke jooju ñuy dee leen bëgg ci fàttaliku waa ji barke jooju bàyyi di leen wax nga xam ne ak dikkam diggal nañu waa dinaa nga xam ne waa jooju ak dikkam diggal nañu xiw àddina ak àllaaxira dee leen ñaan seeni soxla ci diggante boobu itam dee leen ñaan seeni soxla itam ci diggante boobu guddi gi ndax guddi gii dig nangu ñaan la guddi nangu ñaan la barab bi barabu nangu ñaan la barab bi barabam nangu ñaan la ndaje mi ndajem nangu ñaan ndaje nii ndajam nangu ñaan la su ñu tuddee yonent barke di wàcc itam waxtu nangu ñaan la bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke di wat woowale waxtu nangu ñaan la yonent na ndax yonent bi wax nanu seen borom seen borom am na ay waxtu am na ay waxtu yoo xam ne da cay bëbbal ay mayam yoo xam ne da cay bëbbal ay mayam gaaru leen waxtu yooyu waxtu yooyu nag ne ngeen koy gaarlu guddi gi ñu ne jotaay yi ñu nekk ba fa muy tas bàyyi ne guddi gi ñu ne ci jotaay bii ñu ne fii ba muy tasee ci waxtu yooyu la bokk ci waxtu yooyu yonent bi la ci la bokk ci lu gër ci lu yëpp nag kon nag ku nekk mën na fay jëlee lu koy jëriñ kon nag ku ne mën nga fee jëlee lu lay jëriñ def ak yow lu ñu doon nelaw kon lu nit doon nelawee tey wala ngay waxtaan àddina wala ngay wax waxi àddina nga déglu li ñuy wax ci yonent bi na nga déglu li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu del bari julli ci yonent bi del bari nit di julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam del ñaan sa aajo ndem am nga aajo del ñaan sa aajo ndem xam nga aajo te jaam ñettoo aajo defe naa kenn ci ñu ñàkkut aajo defe na ne kenn ci ñun nekkul aajo del ñaanal say mbokk del ñaanal say bopp ñaanal say wajur ñaanalal say wajur ñaanal sa réew ñaanalal sa réew ñaanal mboolem jullit yi ñaanalal mboolem jullit yi ñaanal mboolem li yàlla bind ñaanalal mboolem li yàlla bind ñaan na mu gën a yaaya rek gën a nangu ñaan noo ko gën a yaaxale noonu lañ gën a nangoo boo dugalee ñëpp rek yàlla nangu sa ñaan soo dugalee ñëpp yàlla daal di nangu sa ñaan bul def ni daf ba doon wax yonent bi naa bul def yow ñu def bi nga xam ne doon na wax yonent bi ne ko yàlla yàlla nga ma yërëm maag Muhammad te bul yërëm keneen yow yàlla yàlla nga yërëm naag Muhammad dëgg ci boole keneen mu ne ko waa ji xatal nga ku yaa yonent bi ne ko waajib yaa xatal ku yaamul yàlla yàlla mën na laa yërëm yaag Muhammad mën naa yërëm ñëpp yàlla mën na laa yërëm yaag Muhammad yërëm ñëpp te du ko wàññi dara yàlla ñu yàlla yërëm yàlla ñu yàlla yërëm yaa rabbi ñun ñëpp ñun ñëpp mboolem ku fi teew mboolem ku teew ak ku fi bëgg a teew ak ku bëgg a teew ak mboolem jullit yëpp ak mboolem jullit ñëpp allahumma salli ala Muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ne ko bàyyil ba keneen wax ko ndax dañuy tuumaal léegi defe ne lim dee ci sa néeg tax ñu wax loolu de ba ñëpp ñëw nag ku nekk ne seede naa ne yonent na ne ab yonent dañ ko taxal fa mu dee lañ koy suul de ñu soog ko suul ci nekk day ay sa tam an faqat dundil na mu almaara jub firi daaka ci ngërëm sa Abubakar Siddiq xalalam yëpp dundil na ko ci ngërëm a yonent sallallahu alayhi wa sallam waata joxe na mu jàmman mboolem xalalam wala daaw du yàgg nag tey de taxaw na bés moom Babacar Siddiq joxe lépp lu ko yàlla joxoon ba desewut dara de yonent dafa doon laaj sa tax jëmmi bés Abubakar taxaw di joxe limaam ci wurus sa xaalis ba desewut benn li bi door wala benn dërëm mu taxaw di joxe limaam ci tool yi tandarama ba desewut genn tandarama muy joxe ay këtam di joxe ay gëléemam ak jaamam di joxe ay yéreem moom Abubakar ba abaaya bi mu gàdduwoon fi mu taxaw di saraxe moom rek la dese ci lu moom le Jibril wàcc sol abaaya bu ñu doog bu Abubakar yonent ne ko yeey lan mu ne ko malaaka yëpp a ngi sol abaaya ngir bëgg ni doog Abubakar Siddiq radiyallahu anhu waa abi afsin géñ naa ci abi afsin man asarallahu ko feeñal yàlla bii ci moom diina l'islam mi ngi géñ itam ci abu afsin mooy Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ki nga xam nag ne ci moom la yàlla feeñale diina l'islam de faraxawaata jajjuru xabaaw noonu ye de lu jiitu Omar jébbalul yonent sallallahu alayhi wa sallam daf doon nëbb moog julli ñëpp ca daaru Arqam ibnu Arqam ndax ragal rek lori yéefar yi de Omar ibnu Khattab na ne dafay dox bés ba taseeg kenn ci saaba yi ne ko yow it jàng nga xabaar yooyu larati jàng nga mu ne ko bu ma jàngee itam day ku la gën a naqar yi jëkk na maa jàng te gën laa jege mu ne ko kan mu ne ko Fatimata sa jigéen ak jëkkëram ñoom ñëpp ay julli lañ de mu ne Fatimata sama jigéen jàng na mu ne ko moog jëkkëram yëpp ay julli lañ Sidina Omar daal di ñëw kër ga
daal di dóor jëkkër yi jigéen bi ba naccal kanam nga jigéen ba jóg nag fañe si dina am xas ko saaga ko ne ko xéefaram xaraam bi jëpp nañu mu neex la mun a xadi la ànd ak sa torox ak bakkan ñun topp nañu yàlla ak yonentam li loo mën defal mu ne man bi may dugg ci jumnee bi sax mu xaw a rus nag ndax li mu def gorom bi ci kaw tooñ rek mu ne man bi may dugg néeg bi sax li ma dégg ngeen di wax lan la ñu ne ko téere yàlla bi lañ doon jàng alxuraan mu ne ma seet li ngeen di jàng jigéenam ne ko doo ko seet ndax yéefar nga mos laa sangu janaba te alxuraan yàlla dafa wax ne kenn du ko laal lu mooy ko sangu de mu ne suma sangu nag mu ne ko waaw demal sangu mu sangu ñëw ci kat jigéen bi yoon ko taa ma anta naa leen alxuraan tasxa ila tazkiratan liman yaxsha tanziilan mimman xalaqa al-arda was-samaawaati wal arda ar-rahmaanu alal arshi stawaa lii rafet na di mu wan ko saaru hadiid yusabbihu lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi ba ci huwa al-awwalu wal aaxiru waz zaahiru wal baatinu mu ne yàlla na Quraysh dee wax ju rafet ji la Quraysh di daw di ko dawloo nit ñi wan leen ma fu Muhammad nekk de ñu daal di ko tegtal ne ko yonent nga ca daaru Arqam mu daal di jiwal si kët Arqam rek ba mu jubee barab ba nit ñi rëj loo laal ñu ne Omar ibn Xattaab gi ñëw te moo gën a xiis ci ñun Hamsatu fekk jébbalu na ca démb ja Hamsatu ibn Abdul Mutalib Hamsatu ne bàyyi leen Omar mu ñëw dafay ñëw rek jébbalu si loolu la mën a def su defee lu ko mooy jaaseem jooja mu gaddu moom laa koy rey rek yonent ne bàyyi leen maag moom ba Omar jubee waaw kër rek yonent génn gàttandu ko daal di ko poñe dipp ko ne ko Omar dayal fa suuf laa day moos lu may la wàcc ci rek sa mur wàcc ci yow dina Omar daal di kar lox daal ci suuf ba mu jógee rek ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna rasuulullaah ñëpp kabarandoo nag ñu bég ba julli jotee yonent ne ku nekk na utam xunt mum dem làqu fa jàpp julli te ñëw Omar ne loolu lay du fi am xanaa du ñoo nekk ci dëgg su fekkee ñu ngi dund ak suñ dee yonent ne ñoo nekk ci dëgg suñ dund ak suñ dee mu ne ñuy jaamu jib teg Uzza ci Makka di ko feeñal yooyu nga xam ne duñ dara di jaamu laaw di ko nëbb loolu day tey lay mu jaam ci Makka mu ne ñu daal di génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari sappe fenn sa Hamsatu jiite ca Ibn Abdul Mutalib fenn sa Omar ibn Xattaab jiite ko de ñu sank yonent bi nag daal di ñëw ci kanam Kaaba ga julli ci kanam xéefar yëpp ñu ne ay xam na nag Omar ibn Xattaab jàng na waaye dëgg Quraysh yëpp danañ jàng kera ba mu jébbaloo la lislaam féete kaw kéefar ku ma waxteem sa wi waa ji jubla sa waa ji jubla de mooy Omar ibn Xattaab bi nga xam ne xamul lu may wax dëgg raateem xamul lu may aate bu jub de benn naafeq dafa layoo benn yahud fekk na naafeq baa tooñ naafeq xam na ne yonent moom dëgg rek lay aate yahud ba nag lam da doo yahud xam na ne yonent dëgg rek lay aate mu ne nañ laa ci yonent bi naafeq ba ne ko déedéet nañ laa ci Kaab ibn Ashraf njiital yahud yi xam na ne Kaab ibn Ashraf moom ko ger rek mu atteel la moom naafeq ba moo tax mu xëcc loola yahud bay lànk ne ko nañ dem ci yonent bi rek ñëw ci yonent bi atte leen yahud bàyyi ko mu ne moom atte yonent doyu ko ñëw ci Sidina Abubakar ne ko atte ñu Sidina Abubakar atte la yonent atte woon naafeq ba ne moom boobu atte doyu ko ñu ñëw ci Sidina Omar ne ko atte ñu de yahud ba ne ko yonent atte nañu kat mu ne atte yonent doyu ko Abubakar atte nañu mu ne atte Abubakar doyu ko Omar ne ko toogal nag ma ñëw léegi atte la dugg ci néegam rek génne jaaseem ñëw dëgg baat ba ne ko ku atte bi yonent doyut atte Babacar doyut la Omar moom nii la lay atte ñu daal di ñëw ci yonent ne ko Sidina Omar rey na nit Sidina Omar rey na nit rey na julit dañ ko rey ba yonent xaw a jaaxle laa ji daal di wàcc nag wane ne kooku du julit naa fekk la rek tey rey kooku mooy Omar ibn Xattaab ci jamonoom dafa maandu ba nga xam ne lépp topp na ko yar na mboolem lu yàlla bind ci jamonoom Omar yar na safara Omar yar na ndox mi yar na suuf si ci jamonoom Omar ibn Xattaab dafa amoon safara woo xam ne ataa ci jamono yonent daay goo xam ne at mu ne rek bu takkee laa bu demu ñëw lakk Medina rek ataa ci jamono yonent jamono Babacar ba Omar faloo rek daay ga dëgg mu Medina ñu ne daay ga jóge dina fakk Medina lakk mu ne daay ñu ne waaw mu dindi tañ laay am jox xale lam ne ko firi ko ca kanam daay ga ne ko jaama bi yàlla bi ñuy wax Omar ibn Xattaab dana ngay am foofu bu lakkati dëkk yonent bi gën a seede safara sa ne gamaj ci la Medina ga lakkee ba tey Omar yar na ndox mi niilu Misra daf daa def at mu nekk balaa ball rek ñu sañseel xale lu jigéen bu gën a rafet takkal ko sànni ko ci suuf ko mu dee mbënn ma soog a bënn de te mbënn ma ci la mbay ma aju de bu mbënn ma dawul rek waa Misra duñ bay tam ci mbay la ñuy dunde ba nga xamee ne saaba yi ubbi nañ Misra ba moom ko Amru ibn Aas la fa fal mooy gouverneur bi ba waxtu mbay jotee
Amru bind ko de ne ko kat mbay mi jot na te nii lu Misra rek amee mbay mi bu ballut kenn du bay te bon dund du am ci réew mi te xam naa aada nag du ball mukk lu may ba dañ ko joxee karaw jigéen ba gën a rafet waajal ko takkal ko de dina war na jox ma kayit ñu jox ko kayit mu bind leetar tukki ne ci jaamu yàlla Omar ibn Khattab jëm ci niiru Misra su fekkee ci sa kattanal bopp ngay dawee bëgguma sa ndox toogal su fekkee yaa ngi daw ci kattanal yàlla nag dawal ci kattanal yàlla man de du ma la jox dara salaam Omar ibn Khattab ne sànni leen ko sama lettre boobu ñu sànni ko lettre ba niiru Misra daw ba weesu fa nga xam ne fa la daayam ba léegi kenn joxatu ko xale boobu de mi nga xam ne yar na ndox mi moom Omar suuf si yëngatu na ci jamonoom mu daldi fab xeetam wa nekkut kër gi dóor ko suuf ne suuf dalal laa lu tax yonent dund ci sa kaw ba génn àddina yëngatu la Abubakar dund ci sa kaw ba génn àddina yëngatu la Omar ñëw nga naa nga yëngatu dalal laa wax feeg jënguma ci sa kaw waaw bul yëngu de waaw suuf sa daldi dal de kooku mooy Omar ibn Khattab de ibn Affan ak doomi Affan moom it fukki at ak ñaar la faroo ak genn wàlli at ñu sayidloo ko bañ ko sayidlooyee nag dëbb ko paaka ci xolam ba mu génn ci gannaaw ga comme doon julee suba jàng saar yoo su inamaas ko ba si foo la taw rek xale ba waaw dëbb ko paaka fekk daf daa ñaan yàlla ne yàlla nga ma may sayid te ci dëkkab yonent bi nga ma koy may de Absatu doomam ne ko seetlu li ngay ñaan mënul am dëkkab yonent bii nga xam ne ay jullit rek a fi dëkk kenn du fi sayid te balaa ngaa sayid dem ci xare mu ne ko yàlla mën na ma ko jox yàlla nga ma may sayid te yàlla nga ma ko may ci dëkkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangoo tudd a génn Medina te bëgg naa sayid benn xale lu jaam boo xam ne dañ ko jënd te muy xeefar ñu di ko wax Abu Lu'lu'ata mu ko dëbb ko ber rek ba muy jiite nit ñi fajar mu laaj nag seet leen ñu ko ma rey ñu seet ko mu ne du jullit ñu ne du jullit mu ne alhamdulilah sant naa yàlla bi yàlla defee sama dee nekkul ci loxol jullit xanaa nekk ci loxol xeefar de nga xam ne am na sayid gam doon ñaan bañ ko dëbbee nag indi ko këram ñu nandal ko soo ma génn ci jam ba rek tey waaw ñu xam ne kooku dootu mën a dund di sallallahu radiyallahu anhu mooy wax nag di wax ne yow sama borom xelonte ma di am xar muñ yafal bem duuf seeni borom am gan rey ko laa ñu wàjj laa ñu togg ñu lekk ko te du ma dajeek yàlla de xelonte may mbërëg te du ma juddu di Omar tiita tiit Ibn Abbas ñëw ne ko waaye Omar santal yàlla yow mi nga xam ne jébbalu nga rafetal sa jébbal yonente yàlla génn na àddina gërëm la ba noppi nga falu amee xeetu yonent bi maanu ci seen biit yaa def nangam yaa def nangam yaa def nangam yaa def nangam yow looy ragal mu ne kasara ak nguur nga may tagge ak nguur nga may tagge nguur nga may tagge nguur nga may tagge xelonte bu ma jaam benn yool te bu ma jaam mbugal de ñu ne ko nag dénkaane loo xam kuy nekk buru julit sa gannaaw ndax doo def Omar Abdoulaye ibn Omar sa doom mu nekk xalifa sa gannaaw mu ne déedéet géño gi ma bokk sax buñ ci fal kenn man kenn doy naa ci li ma ci def doy naa la yow de waaye bu ñu kenn ñaareel ñu ne ko koy fal mu ne duma fal kenn ci guddi Hafsatu doomam ñëw ne ko julli ñi de ñu ngi tawat ñu ngi wax ci yow dara de mu ne lu ñu wax mu ne ko nenañ gétteg nag sax kuñ ko dénkoon su la xóoree ne yaa ngi dee balaa ngaa dee teg ko ci loxol nit xeetu yonent bi nag ñoo gën a rëy gétteg nag yaa ngi génn àdduna te tegule ko ci loxol kenn mu noppi ba mu yàgg ne ko su fekkee ni dénkaane naa ne diwéy falu sama gannaaw ku ma gën def na ko Abubakar loolu la defoon daf ne man fal naa Omar waaye su ma ko defut itam ku ma gën def na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam moom dénkaane wutoon ne na kenn falu de Hafsatu ne ba ma déggee mu tudd yonent rek ma xam ne la yonent defoon rek lay def du taamu jëfi keneen ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su ma dee daal juróom benn ñii ma xam ne wóor na ma ne yonent bi muy gën a àddina gërëm na leen Usmaan ibn Affan Ali ibn Abi Talib Talata ibn Ubaydillah Zubayr ibn Awam Abdurrahman ibn Awf Saad ibn Ubadata ñii daal luñ daje rek ànd naa ca de noonu la def moom falul kenn ba mu dee nag juróom benn ñooñu ñoo diisoo rek ba fal Sidina Usmaan ibn Affan Sidina Usmaan itam falu na fukki at ak ñett moom itam di rafetal xilaafa ga ba jaxase tabi diggante ji ci pexem yowoot yi rek ñu rey ko moom Sidina Usmaan bañ ko bëggee rey mooy leen bu leen ma rey su ngeen ma reyee dootu leen daje mukk ci gannaaw benn buuru julit lii di xare xéefari de da ngeen di tasaaroo ba pencam yàlla la ma waxoon moo ñu dal ñu ne ko moo caag danañ la rey mu ne mënu tax ngeen di ma rey xam ngeen ne yonent bi na ne ku gëm yàlla dagganut a rey lu mooy mu def kenn ci yàtt yi murtat di xéefar gannaaw bu nekkoon julit
wala mu njaaloo gannaaw bu mu sangewoo wala mu rey ñu war koo rey yi man waat naa ne sama diine moo ci duggee ba tey soxla wu ma beneen diine bu dul moom njaaloo nag mosuma koo def ba may xéefar sax sakka bi ma nekkee julit rey mosuma tuur ci dereti doomu aadama loo xam ne fees na béjjënam nampatal lu tax ngeen di ma rey ñu ne ko danañ la rey mu ne xam ngeen ne yonentu noonu na ku xebal jay sul xasrati gaddu naa la aljana xam ngeen ne maa ko xebal ci sama alal ji ma leew mooy xareb tambo maa ko xebal ci téeméeri naaru góor ak seeni lal teg ak seeni teg ak junne gélém yi fas sëf bur ak fero yi leen amee ak junne li bi door ñu ne ko xam nañ ne yaa def loolu waaye dinañ la rey mu ne xam ngeen ne jàkka ji yonente ne woon ku jënd pakk bi féete penku féete xibla bi yokk ko ci jàkka ji gaddu naa la aljana maa ko jënd ak sama fukki junne li bi door ñu ne loolu yëpp terewul dañ la rey mu ne xam ngeen ne biiru romata yonente noonu nag ku ko gas te sa baagi am caag baagi julli ñi gaddu naa la aljana xam ngeen ne maa ko gas ñu ne loolu yëpp terewul dañ la rey de Sidina Ali ñëw dàq gaaja ba génne leen kër ga ñëw ne Sidina Usmaan gis nga nit ñi doog nañ ci rey la kat man nag soo ma joxee ndigal man danaa raxaat kenn la rey de mu ne ko Aliou lu toll ni dereti nampatal bi jënam nampatal ci deret buñ ko tuur mukk ci sama sabab de gis nga palanteer ba de yonent bi taxaw na fa léegi ne ma Usmaan nii lañ la def boo bëggee ma ñëw dimbale la boo bëggee ñu nga ñëw ndogu seeg man nag dem ndogu jeeg yonent moom a gënal de sallallahu alayhi wa sallam Sidina Ali ne yàlla xam na ne man wàcc naa woon daal di dellu ci këram toog gannaawam rek la xale yi dugg ci ne Sidina Usmaan rek waaw daal di ko rendi de mi ngi tiim kaamil bi jàng deretam jàng tuuru ci kaw aaya faseek fii kaw la samiul alim ba mu dee nag ci la yëf yi yàqoo nag Muawiya daal di jóg na nañ fayu rey ñi ko rey Sidina Ali ne déet nañ fal buur ba noppi buur bi moo mën a fayu te fitna du am xëccoo boobu ci lañ xëccoo ba far xeex dox diggante ñaari kuréel jullit yi de ba fii ñu nekk kooku mooy Sidina Usmaan ibn Affaan fii la yaa di kay borom xéewal ya da si xéewal yi nga xam ne taala yàgg naa bis daaw may bi ci moom Moustapha jëm ca Moustapha Usmaan mooy ki nga xam ne moom dafa bëri woon alal lool te di jamay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de Sidina Usmaan ibn Affaan ak Abdurahmaan ibn Awf ñooñu xaaru na mi ñuy tudd sax ñoo ko baalal ñoom dañuy wax ne du ñuy risaas ay magasin la yoo xam ne yàlla leen feesal rek ngir di ko dimbalee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la tegtal moom alalam ju bari jëmi bés yonent dafa xoor ba ngoon jot mu ne ndax danaa am lu ma doge ndey sa ne ko dara loo doge amu fi de mu jokkale koor ga xoor guddi ga xoor bëccëg ba ca topp ba jant sooyee mu ne ndax lu ma doge am na fi ay sa ne ko dara amu fi mu dellu xooraat jokkale ci ëllëg sa ba jant sooyee mu ñëw ne ndax lu ma doge am na fa ay sa ne ko fu ñu koy jëlee ñun mënuñoo am dara lu mooy lu ñu yàlla jox mu jaar ci sa loxo yi rek ñëw ci ñun kër gi dara amu fi yonent sallallahu alayhi wa sallam dal di def ci jàkka ja toog ndey ay sa sàcc nag yónni ndaw ne ko demal ci Usmaan ibn Affaan ne ko yonent bi ñetti fan a ngi ngi tegale di xoor bu dégg ba cëg te doo am lu mu doge de ñu ñëw wax ko Sidina Usmaan mu ne yàlla na yàlla xalak àddina yonent di xoor xamul lu mu doge ma nekk fi kenn waxuma ko dem leen safal ma nangami safi gélém nangami téeméeri gélém nañ sëf bur yóbbu kër yonent ñu sëf pepp mu ne pepp yéex na nañ sëf nangami gélém ñu sëf sunguf yóbbu yéex na nañ sëf nangami gélém yi mburu yóbbu nañ sëf nangami gélém yi xar yi ñu wàjje yóbbu yooyu yëpp ñu sëf yóbbu ko ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetal ak risaas bu mën a def loolu yëpp ci benn taxawaay fekk mi ngi pare ñu indi loolu yëpp nag ci kër yonent jógee ci jàkka ji nag ñëw ne ay sa dara lu ma doge amu fi mu ne ko lu nekk a ngi fi nangama ngi fi nangama ngi fi nangama ngi fi nangama ngi fi nettali ko mu ne fu loolu jógee mu ne ko Sidina Usmaan ibn Affaan moo la ko yónnee de yonent wal ba tiku foofu mu doge ne jublu xibla di ñaan ba julli suba nee na ñaanal kenn lu mooy Usmaan de kooku mooy Sidina Usmaan ibn Affaan afara gas na mu al biira biiru roomata moo gas biiru roomata ci Medina te yonent noonu ku gas sa baag ngeen ceeg baag julli ñu gàddu na la aljanna jaa sa hebal na mu al jay sa jay sulantrati moo hebal xarib tamboog bi nga xamee ne fanweeri junne lañ yonent di dem di xare jeeg ñoo sax mu leen hebale moom yonent mu ne ku leen hebal gàddu na la aljanna Usmaan leen hebal daa joxe na mu alhadi hadiyu dama an sadda ba fekkee yonent la daaw noonu yore moom la yonent yónni woon ca xare Hudaybiya ne na dem yooyu Quraysh moom mi nga xam ne waaw bëgg nañ ko de ba mu demee ñu ne ko yow day may nañ la nga wët kaaba gi waaye yonent moom du fi dugg mu ne kaaba gu ñu waaye yonent ama ci soxla du nga wët kaaba gi mukk te yonent wutu ko de lànk de xadda buñ teg yeneen de waaye ñu nekk la moom fa daafati fulande la lamaan bi jafe bi tarki ca bay wut la maan ak basa baax na lu da baawoo yaru yare ba nga xamee ne bañ na ne wët kaaba ga yàlla fulal na ko ca yool boo xam ne moo gënoon fuuf mu wët kaaba ga dem fa jasadu fay na ko xanaa ci jëfam jooja bi bayat ridwaanin ci bayat ridwaan yaddun loxo bay daaw lu daa ji weex mi na fi tukki ci yonentam de xam nga lu ko yàlla fay ci jëf jooju
ba ñu jaayante ca bayat ridwaan yonent fa ne bii loxo loxo yonent bi la bii loxo loxo Ousmane de daal di teg la ñaari loxoom ne Ousmane jaayante na de tenq lu tedd loola nga xam ne mooy tenqal yonent ba xuutu Ousmane kooku kenn xam ko ci àddina lu mooy moom de dara may ko lu mooy tegin ba Wasiir ibn Ami géñ naa ci jaraaf yi doomi bay taxam fil maali ci mbir yi kowe léegi mi ngi géñ ci Sidina Ali ibn Abi Talib ki nga xam ne mooy jaraaf yi yonent ci mépp mbit boo mu ne laali ci ñooñ te sant lay texee almusara wa jaraaf ndax ku falu buur ci say jegeñaale ngay fal waaw say jaraaf de tax na ba mbit moo jàpp ne yonent ca jiitu rek sooy boo jàpp ne Sidina Ali moo ca topp de Sidina Ali ibn Abi Talib lam yasilu dolli ko kasul xitaay mu ñeeku muraay yaqinan xoolu Ali mooy ki nga xam ne fi mu ne mbir yi àlaxira yàlla daf koo sàng dana ko muri ba ñëpp janoog moom mooy bu pencam yàlla bu xamee ne mbindeef mi jeex na keroog ba ñëpp janoo ak jana ak safara nañuy gëmee yëf yi ndax janoo moom amul werante Ali moom na mu war a mel keroog moom mel na ko léegi de wala baydu ko moom sab sa jant la ma Ali di nekk ci moom xitaawul muraay kooku mooy Seydina Ali ibn Abi Talib Ali ibn Abi Talib bi nga xam ne yonentu na ne képp koo xam ne maay sa kilifa rek Ali ibn Abi Talib sa kilifa de mandargam gëm yàlla mooy bëgg Seydina Ali ibn Abi Talib mandargam naafiq mooy bañ Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ñenanta ngoog ñooy xulafaa al-arbaati juróom benn ñi ci des nag mooy Talatu ibn Ubaydillah awa Zubayr ibn Awam ak Saad ibn Malik ak Saïd ak Abu Ubayda ibn Jarrah ak Abdurrahman ibn Awf fukk ñooñu la yonent gàdduloon aljanna de benn bés toog na ne Abu Bakrin aljanna la jëm Omar ibn Khattab aljanna la jëm Usman ibn Affan aljanna la jëm Ali ibn Abi Talib aljanna la jëm Talhat ibn Ubaydillah Talhat al-Fayyad aljanna la jëm Zubayr ibn Awam aljanna la jëm Saad Saïd Abdurrahman ibn Awf Abu Ubayda ibn Jarrah fukk ñii ñoom yonent gàddu seen aljanna sallallahu alayhi wa sallam ñoom it waykat bi génn na ci ñoom ñëpp wa bi aswaajika ak ci jabar sax ci jabar yi yonent bi nga xam ne wa bi amayka ak ci bay tax sax ñaari bay taxam yi nga xam ne gëm nañ yàlla yonent ba ko yàlla yónni xam na ñeneen ci baay yoo xam ne ñoo bàyyi ma ba ko bàyyi ñaar ña yéefar lañ ñaar ña di jullit ñaari yéefar yi mooy Abu Lahab fi alquran di xas ak Abu Talib ki nga xam ne bëggoon na yonent loolu waaye waxut baatab seede bi ba nim dee ñaar ñi ci des nag mooy Hamsatu ak Abbas ñoo gëm yàlla boobu ummi sibtayni ak ci lay ñaari sët ñi saw ji aliin jabari aliin mi ngi génn itam ci Fatimata Zahra ki nga xam ne moo jur Hasan ak Huseyn te mooy jabari sidina aliin ba baniha ki doom mën a waru ak ña làq na leen ala baaw mbàjj ma de ñi nga xam ne yonent wërale woon na leen mbàjj yàlla dafa wax ci alquran ne innamaa yuridu llaahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt yàlla dafa bëgg a laabal mboolem ñooñ néegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent daal di utam mbàjj wërale ko boppam ak Fatimata ak Ali ak Hasan ak Huseyn dina yàlla sama ñooñ néega ngi laabal leen yàlla nga leen laabal ci bakkaate daxa buntu néeg ba ne amiin ba ñëpp di ko dégg ñooñu mbàjj ma wëroon itam maa ngi génn ci ñoom la ngeen jàngoo boteri jaaxal na ko ne Allah maana may ma kóllëre Allah maana may ma kóllëre li mu doon géñ mooy inna fu aadi naka xol sama xawawoon aji wéet la min dunoo bin ngi di bakkaar ataytu ne dikke naa leen de ngéñ laa ngoo li mu doon géñ ka taxul mu nekk dëgg li ma doon géñ mooy samay bakkaar bëri na ba sama xol tiit naa tiit ba wéet na de waaw ci nekk de waaye tiit booba mujj a sexoon waaw mujj na sant yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de kiis ci xeet ku yàlla bind mooy yahud bani Israël moo tax yàlla bëri nettali seen xabaar ci alxuraan seen xisa wàllam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek lu yàlla bind jaadina ñoo ji xees te xay wu ne jaadina ci ñoom da bàyyi ko ci ñoom lay dellu de yàlla na leen yàlla rëbb allahumma salli ala sayyidina muhammadin Sakki jangal julli kay wir sagul de fatal dara handu julli tel yoren gaay ci jaane alaykum kamale mun mujel bayru ci jaane mawaru jey mawaru tam du len te tu dangale ko de fe moy tre ko ci jaane alaykum kamale mun mujel bayru ci jaane barama
كينجل بيل مدن أبي الأنبياء مجمع أبي الأولياء تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني أما سنتل والله سنت باي آسك تامون ناندل مون جملك تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني أمرك والماما جانجل سيفد مهي ماما تدري مدى جوك أي تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني ماما سنجي ترزفنت أيني مالك نور برهامك خيري دك جحالك داني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني بام نبرون لا مولى داخلي فجام راجل رحمن لا مولي جل تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني هانغ هادي لا مولى جبل فجام لك الله لا مولي جل تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني مما ملانو لا مولى كيولي فجام يا أمغ يسرون أمغ اللي تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني لمن وجهك عاد ولا شيء لنا ليس الكبر مول عند الليل تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني وهم تجمعاني انت لك تدل فنجل خلي باي مو يربط تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني بوغتي جان بارو للواري قدم الأولياء قدم القدم مول باي مو تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني باكر ما برهام يا بابا باكر ما باي مولي تسمونه كويس على الحرباني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني باكلين برهام من يفوق الدين ودراجة كلني ميروه لبداني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني يا يلا يوم جلايان كبر كباو برهام ما ينبغيهم بالتجيتاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني يوم يتعلم الدنيا كبر كهاو برهام هداية وكمن ينصر قلباني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني أمو سيدو لا تريد ما جل يتمين برهام كياغا يبرل ويملك بس تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني يلو برهام ليس كونغا تاتي يباي يو يلا ينجي قيت باب تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني يلو يلا تقولي ما قمنا بالوردي يليك أفل مورو أمران قاي تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني بلين ينجي سواي بلين يد سواي تكاكو تاكل نازل بحر تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني كوسي كوسي لا أي كاسة يمين عليه فولا فيلو بدون وعليك أي تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني أبن تيجي جنگ لا جانا شباب برهام فالوبرك وجهي عليك أي تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني آمين آمين يسقاني وحرمي آمين يلا ما ينجل بس آمين عليكم سمعني والمجل بيل تجاني ومنا كوي جانا سوامي ورمي حاجات برك برهام برك سيخ تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني يلا فايلين فايلين حاجتي برك سيخ يلا جمي لدو جيب برك تجاني عليكم سمعني والمجل بيل تجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله غير لا إله غير لا إله إلا الله غير لا إله غير لا إله إلا الله لم يقع ذلك غير لا إله العابدين وحبيب إلى قلوب العارفين واشهد أن لا إله إلا الله وحده
سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد القرن المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق تقواه وراقبوا مراقبة من يعلم أنه يسمع ويرى، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أخرج البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وأخرج البخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل وإن امرؤ شاتمه أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم والذي نفس محمد بيده دخله فم الصائم أطيب عند الله تعالى من الإنس يترك طعامه وشرابه شهوته من أجل الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بأشر أمثالها. وأخرج البخاري عن أبي هريرة رفعه: من أفطر يوما من رمضان من غير عذر ولا مرض لم يقضه صيام الدهر كله وإنسانه. وأخرج البخاري عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان ليلة القدر في 9 تبقى في 7 تبقى في 5 تبقى. وعن ابن حبان رضي الله تعالى عنه أن حدث عن سلمان أنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال: أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر جعل الله عليكم صيام يومه فريضة وقيام ليله تطوعا. من تقرب فيه إلى الله تعالى بأداء خصلة كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. هو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر الإنسان في رزق المؤمن. من فطر صائما كان مغفرة لذنوبه واحترق فيه من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعتدى على الثواب فطر الصائم على تمرة أو شربة ماء أو متقدرة. هو شهر أوله مغفرة وأوسطه رحمة وآخره ورحمة من النار. من خفف فيها عن مملوكه غفر الله له وأعتقه من النار. فاستكثروا فيه من 4 خصال: خصلتين ترضون بهما ربكم وخصلتين لا تنهى بكم هما. وأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم شهادة أن لا إله إلا الله وتستغفروه. وأما الخصلتان اللتان لا تنهى بكم هما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. ومن سقى صائما على ظمئ سقاه الله من حوضه شربة لا يمر بعدها حتى يدخل الجنة. وطوبى لعبد وفق لمتابعة سنة غير العباد فإن ذلك التقوى والتقوى خير الزاد. قد قال تعالى:
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله وتوفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الحمد لله الذي أمرنا وتقى وغير يسيرا فضلنا عن رسول فرجعنا بها إنه فضيلا ووحنا عن ربك أهل نفسه وثنى عن الملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تسبيحا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه وسلم وفي رواية من صلى عليه أحد صلى الله عليه وسلم كتب له براءة من النفاق وبراءة من النار وبراءة من العذاب فعليكم برسالة من الصلاة عليه شكرا تجد ذلك عند الله وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وارضنا عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادي المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر الأمين الأنور وعن سراج أهل الجنة المحق بالصواب شهيد المحراب أبي حسن سيدنا عمر بن الخطاب وعن ملك الأموال سيد الرحمن وعلى الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب من يزال من بيت بني خالد أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا ترى ولا أخيا لها وصلنا عليهم ونصر النصر الدين واخذل من قبل المسلمين. اللهم أعلم من كان بها أخيرا المسلمين دمر دولة بني هائل. اللهم دمر دولة بني هائل. اللهم أهلك الذين كفروا من بني هائل. اللهم انصر جيوش المسلمين ووفق ولاة المسلمين بما فيه خير الإسلام والمسلمين وتمر أعداء الدين وجل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين ونجنا من كل بلاء ورد وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولأصحابنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. اللهم ارفعنا الجهل والجوع واكفنا عن البلاء والبأس والغم. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقيموا الصلاة. mooy ñaan ba rafet liggéey يا ربنا يا خالق العوالم وسعنا بين كل ظالم واجزي بكل ما احسن وجزاك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحملنا علينا كما حملت على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين وسلمنا باسمك النبيين والصديقين والشهداء وقنا ما اهمنا وما لم يهمنا من امرنا واجعلنا بتوفيق الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجعلنا من خزي الدنيا والآخرة سبحان ربك رب العزة عما الحمد لله لله رب العالمين نحمد الله تبارك وتعالى حق حمده الله الذي كان ولا شيء معه كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم وقال علي وهو الآن على ما عليه كان والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أبدأ الخلق خلق جميع المخلوقات وصور هذا الكون الذي نراه والذي لا نراه بقدرته وإرادته وعلمه وحكمته تفضلا ونعمة علينا أخرجنا من العدم إلى الوجود وخلق الإنسان وجعله خليفته في جميع الأكوان إني جاعل في الأرض خليفة وهو آدم وأول خليفة في الأرض هو آدم والإنسان وسيكون آخر خليفة في الأرض أيضا الإنسان لأن الإنسان هو الذي حمل الأمانة إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فإن ليس على والأسفل فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ظلوما بمجاوزته صفة البشرية واتصافه بصفات الإلهية جهولا بالله الذي هو عين العلم بالله الجهل جهلان جهل بالله جهل بحقيقة ألوهيته وهو عين الكفر الموجب لخلود صاحبه في النار وجهل بكله ذاته تبارك وتعالى وهو عين العلم به الموجب خلود صاحبه في الجنة سخر الله تبارك وتعالى ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه للإنسان وكل ما خلق الله تبارك وتعالى جعله للإنسان فالإنسان كرمه الله تبارك وتعالى كما قال لقد كرمنا بني آدم حملناه في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير من خلقنا تفضيلا من إكرام الله تبارك وتعالى أن بعث رسله إلى الإنسان وأنزل كتبه إلى الإنسان ما أرسل الله رسلا إلى بني البشر وما اختار رسولا إلا منهم وما أنزل كتابا إلا على البشر على يد بشر هو النبي والأنبياء تبارك وتعالى والأنبياء كثيرون ذكر في عددهم 100,024,000 وقيل ذلك والحق أنه لا يعلم عددهم إلا الله ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك إذن الذي لم يقص الله تبارك وتعالى على نبيه لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى ومعلوم
أن أسماء الله وصفاته لا حد لها، وتجلت أسماؤه وصفاته في الأنبياء كما تجلت بعد ذلك في الأولياء. لم يعلم أحد عدد أسماء الله، فلذلك لا يمكن أن يعلم أحد عدد أنبياء الله ولا عدد أوليائه. وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. كل ذرة في الوجود قائمة باسم من أسماء الله تبارك وتعالى لا يشاركه فيه غيره. لا تشترك الذرتان في اسم ولا اسمان في الذرة، حتى أن الاسم الذي تجلى في الأب غير الاسم الذي تجلى في الابن. ولهذا تجد الولد مهما بلغ من الشبه بوالده لابد أن يكون بينهما اختلاف مع اختلاف الاسمين الذي تجليا فيهما. وكل ذرة في الوجود ذكره بالاسم الذي يقوم بها. وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. والكتب الإلهية التي أنزلت على بني البشر أعظمها مطلقا القرآن، حيث أن الله ذكره في القرآن في 54 مرة، كل مرة اسم غير الاسم الذي ذكره في الأول. وكثرة الأسماء كما تعرفون تدل على شرف المسمى. والله تبارك وتعالى أنزل على آدم كتبا، ولكن سمى هذه الكتب كلمات، تلقى آدم من ربه كلمات، كما أن الصحف التي أنزل على إبراهيم سمى كلمات مثل إبراهيم ربه كلمات. وكتب موسى وتوراة أعظم كتب الله بعد القرآن صحيفة فقط. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى، ما نزل على موسى ما سماه الله إلا صحفا. والقرآن كيف سماه؟ ذلك الكتاب أنزل عليك الكتاب مصدقا لما بين يديه من التوراة ومهيمنا عليه. سماه القرآن وسماه الفرقان. والقرآن من القرء الذي هو الجمع، والفرقان بدون فرق ناقص، والفرق بدون جمع كذلك لا بد من الجمع بين الأمرين، الفرق والجمع. والقرآن كلام الله تبارك وتعالى غير مخلوق. ذكر الله تبارك وتعالى القرآن في 54 مرة في القرآن، لم ينص في مرة واحدة منها أنه مخلوق. وسمى الإنسان في ثلث من ذلك 18 مرة، في كل مرة صرح أن الإنسان مخلوق، كما جاء في سورة البيان: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. الله تبارك وتعالى الذي من علينا وجعلنا من بني البشر الذي أكرمهم من جميع خلقه، وجعلنا بعد ذلك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال فيهم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وكتابنا أفضل كتاب نزل، وديننا أفضل دين على وجه الأرض مطلقا، بل هو الدين فقط، ما سواه ليس بدين. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وجعل نبينا أفضل الأنبياء عليه الصلاة والسلام، وأرسله إلى الناس كافة، وما أرسلناك إلا كافة للناس، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الفرق بينه وبين الأنبياء: النبي يرسل إلى قومه، وهو صلى الله عليه وسلم أرسل إلى الناس كافة، بل إلى العالمين جميعا، الإنس والجن وقيل والملائكة. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، الناس كلهم. ولقد آتينا موسى بينات أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. موسى أمر أن يخرج قومه من الظلمات إلى النور، ومحمد
أمر أن يخرج الناس كلا من الظلمات إلى النور الفرق بينهما. الحمد لله الذي جعلنا من الإسلام وأكرمنا بشهر رمضان وأكرمنا بليلة القدر في رمضان. ليلة القدر خير من ألف شهر، والشهر كله أفضل الشهور، وأفضل الشهر مطلقا ليلة القدر، وليلة القدر كل رمضان وتنتقل في كل عام. ولكن في الحديث الصحيح أنها تلتمس في العشر الأواخر من رمضان، في 9 تبقى، في 7 تبقى، في 5 تبقى، ليلة 21، ليلة 23، ليلة 27. وإذا كان هذه ليلة موافقة لليلة الجمعة فالمحققون أجمعوا على أن تلك الليلة هي ليلة القدر، لأنهم قالوا أنها لا تكون إلا ليلة الجمعة. والحمد لله كثير من الأمة ذهبوا على أن ليلة 27 هي ليلة القدر على كل حال. وأخذ من قول ابن عباس ترجمان القرآن: ليلة القدر خير من ألف شهر. قال أن الله تبارك وتعالى ذكر كلمة ليلة القدر 3 مرات في السورة، وليلة القدر 9 أحرف، و9 في 3 27. استخرج من ذلك أن ليلة القدر دائما تكون ليلة 27، فإذا كان كذلك فهي ليلتنا هذه. ومع الختم أيضا نحمد الله الذي جمع لنا هذه الفضائل، أكرمنا بشهر رمضان وأمرنا بصيامه ووفقنا بصيامه. وكل كتب الإلهية التي نزلت في رمضان، حيث نزلت التوراة في أول ليلة من رمضان، والإنجيل في 6 من رمضان، والزبور في 14 من رمضان، والقرآن في 24 من رمضان. لذلك العام ليلة القدر وافق ليلة 24. وعلى هذا بعض العلماء يقولون أن ليلة 24 هي ليلة القدر دائما، الأقوال مختلفة في ذلك. والحقيقة أن الليلة مكتومة ليجتهد الإنسان في جميع ليالي رمضان، كما أخفى الاسم الأعظم في جميع الأسماء تجتهد في جميع الأسماء، ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. وكما أخفى الولي في سائر المسلمين لتحترم كل مسلم وتحسن الظن بكل مسلم. خصلتان ليس فوقهما شيء من الخير: حسن الظن بالله وحسن الظن بعباد الله. وخصلتان ليس فوقهما شيء من الشر: سوء الظن بالله وسوء الظن بعباد الله. إنسان يحسن ظنه بفاسق ويعتقد أنه ولي أسلم له من أن يسيء ظن بأحد يظنه فاسقا وهو ولي من أولياء الله تبارك وتعالى. والولي ليس له علامة يعرف بها، ولو كانت له علامة لكان حسن العبادة بالله وحسن الخلق مع كل مخلوق. ولكن حقيقة أن الولي ليس له علامة يعرف بها، إلا أن الأولياء غالبا أولاد الأولياء. غالبا الأولياء أولاد الأولياء غالبا. وإن عرض عارض كافر وليا أو مسلما أو العكس هذا عارض والنادر لا حكم عليه. فنحمد الله تبارك وتعالى في هذه الليلة، وندعو الله لأنفسنا ولآبائنا وأمهاتنا
وإخواننا الأقرب فالأقرب وندعو للمسلمين جميعا ولا سيما المسلمين في الشرق الأوسط الذي تحاربهم أعداء الإسلام جميعا من كل نقطة من بقاع الأرض. لا تحاربهم اليهود فقط، إنما تحاربهم جميع قوى الشر الذين يعتقدون أنهم أصدقاء لهم، هم أول من يحاربونهم، لأنهم على معاداتهم فيما بينهم اجتمعوا على بغض الإسلام والمسلمين. أبغض المسلمين لا لشيء إلا لكونهم قالوا ربنا الله فقط، فحاربوهم وأخرجوهم من ديارهم، والله تبارك وتعالى كفيل بنصرهم، وتولى لهم أن ينصرهم، أن يدمر الله أعداء الإسلام في كل أنحاء العالم، ويدمر دولة بني إسرائيل، ويدمر أمريكا، ويدمر بالذات نيكسون رئيس أمريكا. الله يدمرهم جميعا وينصر المسلمين ويوفقهم لما فيه الخير للإسلام والمسلمين. اللهم انصر من كان في نصره نصر المؤمنين، نصره نصر المؤمنين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين. دمر اعداء الدين واجعل اموالهم واولادهم غنيمة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين، لا سيما جيوش المسلمين المتحاربين مع اعداء الله في الشرق الاوسط. اللهم انزل عليهم النصر والتأييد والتوفيق، وارزقهم حسن الإخلاص والجهاد في سبيل الله تبارك وتعالى، حتى إذا ماتوا شهداء، وإذا عاشوا مسلمين أعزاء أحرارا. ونسأل الله لإخواننا في جميع بقاع الأرض، ونسأل الله لإخواننا الذين نووا أن يحضروا معنا وعوقتهم العوائق كلهم بمنزلة من حضر معنا هنا، ولا يوفقهم جميعا ويعطيهم كلهم مرادهم، ويجعلهم من أصحاب الشيخ التجاني في الدنيا والآخرة، ويجعلهم من خاصة آل هذه الأمة المحمدية في الدنيا والآخرة، يحصرنا تحت لواء رسول الله صلى الله عليه وسلم، ندخل الجنة معه في زمرة الأولين الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. njaboot yàlla lañ ku ci ëpp njëriñ ci ñoom yàggal fa yàlla. njabootam yàlla lañu képp ku ëpp njëriñ ci ñoom yow sa gën fa yàlla. moom nag moom la yàlla bind ngir yërëm mbooleem lu yàlla bind. kooku nag la yàlla bind ngir yërëm mbooleem lu yàlla bind. moom la yàlla bind ngir jubal képp ku bëgg a jub. kooku la yàlla bind ngir mu jubal képp ko xam ne bëgg ngaa jub. ñu fàttaliku ko bëgg ci moom. ñu fàttaliku ko nag bëgg ci moom. wane suñu bëgg ci moom. wane suñu bëgg ci moom. ñuy jàng taggam yi. ñuy jàng nag taggam yooyu. ñuy julli ci moom. ñuy julli ci moom. ñuy tudd turam wi. ñuy tudd turam wi. te su ñuy tuddee saalihiina. te képp ku ñuy tuddee saalihiina yi. barke dana ca wàcc barke dana fa wàcc. barke dana wàcc foofa ñuy tuddee saalihiina yi. yonent ko wax sallallahu alayhi wa sallam. loolu képp yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee saalihiina rek ci ngeen di tuddee. bu fekkee ne saalihiina rek fu ñu koy tuddee. barke dana fa wàcc. barke dana wàcc foofa ñu koy tuddee. naka ku ñuy tuddee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag loo xam ci fa ñuy tuddee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ki nga xam ne saalihiina yëpp moo leen defar sax ñuy saalihiina. ki nga xam ne saalihiina yëpp moo leen defar ban dëkk doog a mën a nekk saalihiina. bu taxut nag moom saalihu du am. bu taxut nag kooku saalihu du mën a xam. ñi xeween ñëpp moo leen xeweenal. kooku ñi xeween ñëpp moo leen xeweenal. bu taxut nag moom mbindeef yëpp dañuy yàqu. bu taxut nag moom mbindeef yëpp danañ yàqu. wala mbindeef yëpp sax duñu am. wala sax mbindeef yëpp duñu am. yàlla na ne ko su taxut nag yow du ma bind dara. yàlla wax na ko ci xàqal ne ko wallaahi bu taxut nag yow du ma bind dara. kooku ban. kon nag kooku. ñu fàttaliku ko. ñu fàttaliku ko. ñu tudd ko. ñu di ko tudd. danañu bijjal yërmaane danañu bijjal yi waa àddina waa laaxira. loolu dañu bijjal yërmaane danañu bijjal yi waa àddina ak yi waa laaxira. dana saxal cofeelam ci suñu xol. dana saxal cofeelam ci suñu xol. te cofeel ak yonent doy na texe àddina waa laaxira. te cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na cofeel ak àddina ak laaxira. kenn texewut ci mbooleem ñi texe lu may ku bëgg ku texe. kenn texewut
ci mbooleem ñu texe lu mooy ku bëgg ku texe. ku bëgg ku texe rek da nga texe. képp ku bëgg ku texe yow da nga texe. ndax nit ma nga ànd ak sa mbëgg. ndax nit ki ma ngay ànd ak sa mbëgg. yonent wax na loolu sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi wax na loolu sallallahu alayhi wa sallam. kon bëgg yonent doy na maqaama bu kawe. kon kay bëgg yonent bi doy na maqaama bu kawe. doy na pàggutee ci jaam. doy na pàggutee ci jaam bi. doy na texe àdduna ak àllaaxira. doy na texe àdduna ak bu àllaaxira itam. lii muy jëf. lii muy jëf nag. mën naa saxal texe ak yonent ci xol. mën naa saxal texe ak yonent bi ci xol. ñu jàng itam. jikkoom yi ak liggéeyam ak liggéeyam li nga xam ne daf koo dëkkee woon daayiman li nga xam ne daf koo dëkkee woon daayiman pour texeloo bindee fi yàlla yi rek pour indi jàmm ci àddina bi pour indi jàmm ci àddina bi nag pour samp njub ak maandu ci àddina pour samp njub ak maandu ci àddina bi nag pour samp ngore pour samp ak ngore ak mbokk ak bokk ak xemoo képp ak ñemoo képp ci mboolem àddina bi ci mboolem àddina bi te du doon wax jëf lay doon te du doon wax nag jëf lay doon mooy wax naa ku weex gënul ku ñuul ku ñuul gënul ku weex lu may ci ragal yàlla kooku nag mooy wax ne ku weex gënul ku ñuul ku ñuul gënul ku weex lu may nag ci gën a ragalante yàlla yàlla deme na réer gi nekkoon ci jaahiliyat yi réer gi nekkoon ci jaahiliyat yi di suukaree ay baay ak ci juddu di suukaree ay baay ak ci juddu yéen ñëpp ci aadama ngeen faqe ko yéen ñëpp yéen a ngi faqe ci aadama ngi faqe ko ci suuf si aadama mi ngi faqe ko ci suuf si ngeen taxaw ci la suuf mën da gën moromam ci la suuf naka moom ci la suuf mën da gën moromam ci la suufam ni ci moom ñaar rek a fi nag ñaari yëpp moom la ñu ci wax ne moo fi nekk ku gëm yàlla ragal yàlla ku gëm yàlla ragal yàlla wala ku weddi yàlla di mooy yàlla wala ku weddi yàlla di mooy yàlla ku njëkk gi mooy ku baax ku mujj gi mooy ku bon ku njëkk gi mooy ku baax ku mujj gi mooy ku bon waaye du wut ci der waaye dowul nag ci der yi du wut ci deret dowul ci deret du wut ci askan yi dowul ci askan yi du wut ci làkk dowul ci làkk du wut ci réew dowul ci réew du wut ci dara dowul ci dara ñëpp a yem képp ñi bañu ñëpp a yem képp ñi ci bañu jartu ñi bañu jartu ngeen xam nit ñëpp noonu lañ mel nit ñëpp a ngi mel ni bañu jartu ku gën sa morom gannaaw ga nag képp ku gën sa morom gannaaw gi nag yaa ngi ko gënee ci ragal yàlla yaa ngi ko gënee ci gën koo ragal yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab la bokk ci arab la bokk ci Quraysh la bokk ci Quraysh la bokk ci Bani Hashim la bokk ci Bani Hashim la bokk waaye ñu yées ci jaam yàlla yi ci xeetu yonent waaye ñu yées ci jaami yàlla yi ci xeetu yonent boobu ñuy wax ci Bani Hashim googu la faqe ko ci Bani Hashim googu la faqe ko Abu Lahab ak Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk benn ndey ak benn baay Abdullahi jur yonent bi Abdullahi moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet bi yëpp Abu Lahab ci gën a texaadi xeet bi yëpp Abdullahi moo ci gën a texaadi moom lañ alquran rëbb di ko xas-xas woo xam ne dañ koy jàng ba ma ñëwal bu tëba kooku la alquran rëbb di ko xas-xas woo xam ne dañ koy baamu di ko jàng rëbb ko mu xopp joo xam ne rëbb ko mu xopp joo xam ne dee na ci néegam ay doomam sax di ko daw bañ koo suul ay doomam di ko daw ngir la guddi bañ koo suul ñëpp di bantu ñu dem ma ñëpp di bantu ñu ñëppee ngi kot di kay ñëpp di ñaawal doomam yi ñëpp nag di ñaawal doomam yi seen bàyyi dee ay suul ko sax mu leen yéen seen bàyyi dee nit di xeen ay suul ko sax mu leen ko defal ñu soog a fay ay bàjj ñu soog a fay ay bàjj ñu génne ko néeg ba ñu génne ko ci néeg yi sànni ko ci xur ca gannaaw Makka sànni ko ci xur mu nekk ci gannaaw Makka ñu ne ku sànni doj ci kawam rek ñu fay la ñu ne képp koo xam ne sànni doo doj ci kawam dara ñu la fay te sànni jël ko ñu sànni doj ci kawam ba mu barak doj suul ko ñun sànni doj ci kawam ba doj ñu ko sànni mujj suul ko ba bés ni tey ku romb ba meelam da sànni ca doj ba bés ni tey ba meelam ba ku dem ijaas boo ko romb sànni ko doj man sax romb naa ko ba sànni ko doj ba ñii di wax ak ñun sax romb na ko sànni ko ay ko dem xapp ji ko rey ku mu rey ku ko jege rek mu wàll la ko xapp ji mu rey képp ku ko jege dana la ko wàll moo tax ay doomam bañ ko suul ba noonu lañ ko suulee sànni looloo tax ay doomam bañal koo suul bañ suulee ko suuli mu tumurante moomu sànni doj rek ba léegi ñu ngi koy sànni doj sànni doj ba léegi ñu ngi koy sànni doj mu taxaw kooku bu doon judd rek ci tànnee sa xeet yi lay bokk kooku bu fekkoon judd rek lañ gënee di tànnee sa xeet yi lay bokk waaye Abdul Mutalib ko jut waaye kooku ñuy wax Abdul Mutalib moo ko jur mu bokk ak Abdoulaye lay ak baay mu bokk ak Abdoulaye mu jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ndey ak benn baay juddu du jëriñ dara juddu dara la jëriñ su fekkee juddu rek la bu fekkee ni juddu rek la day
mën naa jëriñ def na am. mën naa jëriñ lépp kat. su fee wajjut nekkee di baax. bu fee wajjut nekkee nit ñu baax. di jéem a def lu baax. waxtu mu nekk ñuy jéem a def lu baax. jub la ci lu baax. jur na mu ñëw doom bi ci lu baax. nga aw seen yoon di def lu baax naka ñoom. nga xaw ci yoon wàcc lu baax yooyu di def lu baax ni ñoom. da nga gaaw a àgg foo xam ne sax ñoom mënuñ ko woon a àgg. kon yow kay da nga gaaw a àgg yow doom ci foo xam ne wàcc bi daawuñ ko woon a àgg. loolu de wajjut mën na ko jëriñ. loolu wàcc moom mën na koo jëriñ. waaye bu wajjut yi jubloo penku nga jublu xarfu. waaye nag wàcc bi dina jublu penku yow nga ne ko xarfu laa jël. su bàyyi bi yeboo di Ibrahim. su yeboo bàyyi bi di Ibrahim. su yeboo di Muhammad. su yeboo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su yeboo di Cheikh Ahmad Tidiane. bu yeboo di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. du jëriñ doom ja dara. du jëriñ doom dara. Ibrahima moo jur yahud ak nasaraan. Ibrahima moo jur yahud ak nasaraan. Muhammad jurul góor. Muhammad jurul góor. jurul góor. waaye bani Haasim ñi nga xam ne ñoo ko jur. waaye bani Haasim ñi nga xam ne ñoo ko jur. te su jege ñaale doon jëriñ ñooy gën. su jege ñaale doon jëriñ ñooy war a gën. waa ji yees jooju ma doon tudd ci la bokk. waa ji yees jooju bàyyi doon tudd tey ci la bokk. Salmaanul Farisi wax na ko bés ne. Salmaan ka Faris wax na ko bés ne ko. sant naa yàlla bi mbir mi newut ci sa loxo. yow yónneen sëriñ maa ngi sant yàlla bi mbir mi nekkut ci sa loxo. dëgg-dëgg su newoon ci sa loxo. dëgg mbir mi nga xam ne bu nekkoon ci sa loxo. nga gënal Abi Talib ci man. kon da nga gënal Abi Talib mii di sa mbokk ci man mii di sa Faris. ak Abi Lahab. Abi Lahab. ak Bani Haasim. ak Bani Haasim. ak Quraysh ci seen bopp sa gaño gi. ak Quraysh ci sa bopp ci nga xam ne ñooy sa gaño gi. waaye gëtt gu xeeñ gi nga indi ci àddina. waaye gëtt gu xeeñ gi nga indi yow yónneen ci biir ci àddina bii nu nekk. ñëpp di fa bantu. ñëpp di bantu neexaayu gëtt googu. Quraysh soj nañ ci. Quraysh soj ci la. Bani Haasim soj nañ ci. Bani Haasim soj nañ ci. ba xeeñu leen. ba gëtt googu li muy neex ne xeeñu leen ñoom. man mu xeeñ ma ca Paris. man mu xeeñ ma ca Paris. dama ñëw topp ci yow. dama ñëw topp si ci yow. mu xeeñ Bilaal ca Habas. mu xeeñ Bilaal ca Habas. xeeñ sooy bu ca Room. xeeñ sooy bu ca Room. mbir mi ci loxo yàlla la nekk. dëgg mbir mi sant naa yàlla bi nekkee ci loxoom. mbir mi su newoon ci loxol Jibril. mbir mi mu fekkoon na ci loxol Jibril la nekk. Haaroot ak Maaroot ñu yàlla tudd ci alquran. Haaroot ak Maaroot ci yàlla tudd ci alquran. ñu xalak leen ñu nekk ci gën jotati mbugal. ñu xalak leen ñu nekk ci gën jaatati mbugal. su Jibril moomoon mbir mi def li du demee noonu. su Jibril moomoon mbir mi nga xam ne kon du demee nii. ñooñu ay malaaka lañu woon mbokki Jibril lañu woon. ñooñu ay malaaka lañu mbokki Jibril lañu. su nekkoon ci loxol Muhammad. su nekkoon ci loxol Muhammad. Abu Talib Abu Lahab duñ demee niñ demee. Abu Talib ak Abu Lahab duñ demee nañ demee woon. su newoon ci loxol malakul mawti. su nekkoon ci loxol malakul mawti. kon si daat ñu gënoon a dëgër ci mbindeef yi. kon si daat ñi nga xam ne mbindeef yi yàlla yëpp moo ci gënoon a dëgër. xaw a niru malakul mawti. xaw a niru malakul mawti. kon du xees ni mu xeesee. kon kooku du yées ni yéesee. su nekkoon ci loxol Mikaayil. su nekkoon ci loxol Mikaayil. kon saytaane yi duñ xees. kon saytaane yi duñ yées. Iblis du xees. kon Iblis du yées. mbir mi ci loxo yàlla la nekk. dëgg nit ñi ci loxo yàlla la nekk. alhamdulilah. yàlla am na xalifa yonent mooy xalifaam bi gën a mag. yàlla am na xalifa. yonent bi mooy xalifaam bi gën a mag. sallallahu alayhi wa sallam xalifaam boobu gën a mag. xalifaam boobu nga xam ne moo gën a mag. ci melo yàlla. kon ci melo yàlla. melo yàlla. melo yan xam ne moom la meloo muy melo yàlla. amul mbokk amul askan. wala melo amul mbokk amul askan. bi mu nekkee nit kese nag naka nit ñi. bi mu nekkee nit kese nag nit ñi. ñëpp bëgg rek ñoo jëriñu waaye mbokkam yàlla ngeen bëgg jafe dinañ ñoom bañ ko bëgg. ñu ko bëgg rek ñooy jëriñu waaye mbokkam ña ko bañut. jëriñuwuñ. jëriñuwuñ ci ñoom dara. moo tax toujours damay wax murid. loolu moo tax toujours et sur loolu. bàyyi boo wax murid. murid dana bëgg lool sëriñam bëgg ko. murid waxtu wu nekk ni ngay bëgg sëriñ bi bëgg ko. waaye mu bëgg sëriñam rek a koy jëriñ ma. waaye nag yow murid nga bëgg sa sëriñ. loolu dong moo lay jëriñ. mbëggeel ak ku mag ki du jëriñ mukk mbëggeel ak ku ndaw ki mooy jëriñ. bàyyi ne mbëggeel ak ku mag ki du jëriñ mukk. mbëggeel ak ku ndaw ki mooy jëriñ dégg mbëggeel ak ku mag ki su doon jëriñ ñëpp jëriñu. mbëggeel ak ku mag ki bu fekkoon ne mooy jëriñ ñëpp dana jëriñu.
su wuutu yàlla ci mbindeef yi doo bañ kenn da nga bëgg. ndax kii fuutale yàlla ci mbindeefam yi kooka du bañ kenn. waaye ñi ko bëgg rek ay jëriñ ñi ko bañ ñëpp dañu xaram. waaye ñi ko bëgg nag ñoo ñooy jëriñ ci moom ñi ko bañ ñëpp xana ko rek. mbëggeel ak ku ndaw. mbëggeel ak ku ndaw. ci ku mag. ci ku mag. ñu ngi mel ni pusa boo delloo léegi jaas yi. bàyyee ñu ngi mel ni pusa boo dendalee jaas yi. daf ci daal di taq rek. xam nga pusa bu nga xam ne lëf yi la boo ko dendalee jaas yi rek mu xëcc ko mu tafu ci moom. noonu la ku ndaw di gaaw a jëriñoo ci mbëggeel. loolu la ku ndaw ci gaaw a jëriñoo ci ku mag ci. mbëggeel ak ku mag ki nag du jëriñ. mbëggeel ak ku mag ci nag doon du jëriñ. maanaam lu mooy menn mag nag. bàyyi nag jëkki la wax boobu ne la lu mooy lenn mag. mag mi nga xam ne mooy wax ne ku ma bëgg nekk di yow day. mag mi nga xam ne moom wax na ne képp ku ko bëgg dana nekk di yow. ku mu bëgg moom. mag mi nga xam ne moom ku mu bëgg nekk di yow. nekk di yow. te ku mu nekk di yow ngay wali. te képp ku mu nekk di yow yow ngay wàllu fas. foofu moom mbëggeel ak ku mag ki am na fi njëriñ. foofu day mbëggeel ak nag xam na fi njëriñ. bu ci des yëpp mbëggeel ak ku ndaw ki am njëriñ. waaye li ci des lépp mbëggeel ak ku ndaw koy jëriñ moomu mag lenn la. maanaam taalibe gën a bëgg sëriñ bu ko bëgg. taalibe nag moo gën a bëgg sëriñam di ko bëgg di ko fonk. taalibe ma ne loolu du jëriñ dara taalibe bu bëgg sëriñ taalibe bàyyi ne loolu dana jëriñ dara. taalibe bëgg sëriñ moo koy jëriñ. taalibe bëgg sëriñ moo koy jëriñ ci lay jëriñoo.